أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلوات الله وسلامه على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ومن اهتدى واختفى بيديهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي mbokk julli ñi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu àq te di leen baal àq di ñaan borom bi bale muy sunu borom bi tabaraka taala yàlla nañu boole baal seen mbokk Gora Samb di seet nañ ci karnu yàlla ak mbaaxam fas yéene àndaat ak yéen ci bindu Laxdari bi ñuy miina ànde semaine bu nekk mbokk yi tey war a nekk suñu ñeent fukkeelu daje ak juróom-ñett 48e leçon tayit ñi ngi doore ci xëtuk ñeent fukkeel gi ak juróom muy 45e page incha allah boroom Laxdari niñ ko xame bi mu duggee buntu bi ñu tuddee baabu sahwi ba léegi mi ngi doon jàngale ni nga xamante ni noonu la aji julli ji di jubbante ay rëq-rëq ay njuumte yoo xamante ni daf koy def ci biir julli di indee lenn ci loo xam ne may nañ kiy julli mu def ko te bokkul ci julli loolu la bind bi di doore tey waaw ba tax na li muy ubbee tey benn la ci masala yooyu mu ne waman ashara képp ku junji waaw junji fi solaati yi ci julleem biyadihi mu junjee loxoom aw ra'sihi wala boppam fala shay'a alayhi dara du ko war nit ki dafa taxaw di julli am ku ñëw laaj ko dara waaw laaj ko dara te boobu mi ngi julli mu joxañ ko biir néeg bi masalan waaw mu joxañ ko biir néeg bi waaw ana sama portable ba ma la joxoon mu joxañ biir néeg bi wan ko ni mi ngi ci biir mu dugg jël ko dem wala bokk ni ko la ma la doon defarloo pare na mu junje boppam wan ko ni waaw wala mu wan ko ni déedéet te waxu ko waaye benn dafa yëngal boppam mu jëm suuf muy li ñuy junje nii loolu mooy waaw bu fekkee déedéet la mu yëngal boppam mu jëm ci ñaari côté yi mu jàpp ni kon déedéet waaw maanaam junji yooyu junji ba nuñ mën a xame ci julli nga junji nuñu mën a xame kooku yàqul julli waaw loolu lay wax ne man ashara képp ku junji fi salaati yi ci biir julleem bi yadihi mu defe ko loxoom mooy mu junje loxoom aw ra'sihi wala mu junje boppam kooku fala say alayhi dara waru ko ca loola mu def dara waru ko ca sëñ bi ni wa man karrara képp ku baamu dafa defaat wa man karrara képp ku baamu alfatihata fatiha waaw dangaa jàng fatiha ba mu jeex nga jàngaat ko refeer niñ koy waxe jàng fatiha ba fatiha jeex nga jàngaat fatiha waaye loolu nag saahiyan daf ko def ci njuumte maanaam dafa juum def ko kooku sajada na sujjóot ba'da salaam na sujjóot ba'da salaam na julli ba julleem jeex jàngale woon nañ ba'da salaam niñ koy sujjóote mu sujjóot ba'da salaam waaye wa in kaana bu nekkee nag amidan di tay ko bu dee moo ko tay waa ji moo ko tay moom ak cawarte moo ko yóbbu ci jàng na fatiha ba mu jeex xam nga alquran dafa neex mu jëlaat fatiha jàngat ko moo ko tay am na ñuy wax ne julleem du yàqu de waaye fa zahiru la gën a feeñ ñu wax ne la gën a feeñ ca mudwan na ñu wax ne la gën a feeñ ca li boroom xam-xam yi wax mooy al butlaanu yàquk julli ga boroom xam-xam yi wari dañuy wax ne julli googu
dafay yàqu ndax mi ngi mel ni tey dolli raka rek ci julli waaw tey dolli raka ci julleem day yàqu kon bu fekkente ni dafa tey dolli fatiha moom itam julleem dafay yàqu moo tax mu ne wa in kaana ndem nekk na amidan di tay ko bu dee daf ko tay fa zahiru la gën a feeñ la gën a feeñ ca mu doona albudlaanu mooy yàqu julli ga waaw albutlaan mooy yàqu julli ga dañuy wax ne julli ga yàqu na mu dellu nag ne waman tadakkara képp ku fàttaliku asurata aw saar waaw baadan xinaa ihi gannaaw ba mu lunkee ila rukui jëm ci rukon waa ji dafay julli jàng